بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله mbokk yi ñu ñëw ci xadiisu fukkeel ak ñaar wala fukk ak ñett ban dañuy dugg na ci baabul rajaa bunt bi ñu tàmbali woon dafa jeex ci baabul xawf. baabul rajaa mooy bunt bi yaakaar yàlla dañuy daa jël foofu baabul xawf ba mu jeex mu bëgg indi baabul rajaa. baabul xawf moo doon buntu ragal, maanaam jaam bi na mu war a ragal yàlla ak na mu war a tiite ci boppam. baabul rajaa nag mooy na mu war a yaakaare yàlla. loolu boo demee ci alxuraan noonu la tëdde da indi ak xuppe fee gu metti indi fee ak bégle goo xam ne da indi ak yaakaaru. xadiis yi noonu la tëdde nga xam ne kon jullit bi daa war a boole yaar yëpp, daa war a boole ak ragal yàlla lool, ragal mbugalam ba du def benn bàkkaar, di wattandiku bàkkaar kem kàttanam ngir ragal ga. waaye nag ginnaaw jàdd mënta ñàkk nag faaw nag moom mu amee rajaa, maanaam yaakaar yàlla, rafet njort ci yàlla, bañ a naagu ci yërmande yàlla ak njëggalam benn yoon. nga xam ne rajaa googu moo koy indil fu mu defee bàkkaar rek daal di tuub fa saase rafet njort ci yàlla lool. loolu daañu indi sax ci nu yaatu nu leen jullit bi war a boolee. alxuraan moom day leen boole ba tàyyi ndax bam ne falaa ya'manu makrallahi illa alxawmu alxaasiruun, waxaat ne innahu laa yayasu min rawxillaahi illa alxawmu alkaafiruun, ak inna rabbaka la sariul iqaab wa innahu la gafuuru rahim. soo yaar yooyu ni sësaloo nga xam ne kon boole xaw ko rajaa moom daa mënta ñàkk. moo tax mu sësale yaari bunt yi ci téere bi. di njëkk nag alxuraan ji qaala wax na allahu yàlla taala kawe na qul waxal yow muhammad ne yaa ibaadiya yéen sama jaam ñi alladina ña nga xam ne asrafu ëppal nañu ala anfusihim seen bopp laa taqnatu bu leen naagu min rahmatillahi ci yërmande yàlla. inna allaha naka yàlla yaxfiru dana jéggale addunuba bàkkaar yi jamian boole seen. innahu naka moom huwa moom alxafuuru mooy jéggale waa kon ba rahim te yërëm waa kon ba. laay boobu la ci njëkk indi kooku mu ngi ci suratu zumar. suñu borom ne muhammad waxal ne yéen sama jaam ñi nga xam ne dañoo jéggi dayu lool ci ak mbona ko bu yees ak def lu ñaaw bu mu tax ngeen naagu ci yërmande yàlla. déedéet, lu bàkkaar yi bari lu ñaaw te fi bari bu mu tax ngeen naagu ci yërmandeem. ndax yàlla kat day jéggale bàkkaar yëpp la mën a jéggale. dañuy wax naan bokkaale rek la dul jéggale lu may jaam bi da ko tuub mu door ko koo jéggal. waaye beneen bàkkaar bu mu man doon lu mu rëy rek yàlla mën na koo jéggale ci lu dul jaam bi di ko tuub, mën na koy jéggale ci kaw mu tuub ko ci kem na mu ko soobee rek. waaye bokkaale rek la dul jéggale lu may jaam ba da koo tuub. daane la ko innahu huwal gafuur rahim, yàlla moom ku mën a jéggale la ku bari yërmande. wa qaala taala wa hal yujaza ndax def na fayante illa al kafuuru ndara ab weddi waa kon ku weddi yàlla. loolu laaya bu yaakaaru la. borom ci suratu saba daa am ñu mu tudd wax mbuugal moom leen mbuugal ne daalika jazaynaahum bima kafaru, ñooñu kat weddi gi ñu weddi yàlla moo tax nu fay leen mbuugal mi leen teg ci àdduna ba noppi war leen a mbuugalaat ëllëg. mu daane la laaya ba wa hal yujaza illa al kafuur ne nag mbuugal mu metti moom ñu fayantoog ñoom mayuñ leen dara. loolu ku weddi yàlla dong lañ koy def, la ñuy fayantoog moom noona. waaye ku gëm yàlla deesul fayantoo moom ak moom noona. loolu kon yaakaaru na. wa qaala taala inna naka nun qad uuxiya wax yoof na ilinaa jëme ci nun ne àndal adaaba nekk mbuugal ma xalaa man war na koo xam ne kaddaba weddina wa tawallaata mu dëddu ak jub. loolu mu ngi ci suuratu Taaha. Muusa moo ko wax, moo nettali ne nun kat yàlla danoo wax yu ne nun yonente yi ne
mbugalum yàlla ma ngay daanu ci kaw koo xam ne daa weddi yonente ba yàlla yónni ci moom da koo weddi wan gannaaw diine kooku la yàlla mbugal. wa qaala taala wa rahmati wasi'at kulla shay, loolu mu ngi ci suratul Araf. borom ne sama yërmande xajoo na lépp daa yaatu ba xajoo lépp. laay yi nag moom daa bari lool, laay yi indi ak yaakaaru moom daa bari lool. mu ñëw ci xadiis yi. waxan Xubaadata bni Saamit radiyallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne man shahida ku seere ne annaka lay mbir laa ilaha amul benn buur illa allahu ndara yàlla wahdahu moom rek laa sharika dit jenn aji bokkaale loxo di ko ñeel wa anna muhammadan te naka muhammad abduhu jaamub yàlla la wa rasuluhu te ab yonentam wa anna xiisa naka xiisa abdullahi jaamub yàlla wa rasuluhu ak yonentam wa kalimatu ak baatam alqaaha sànni woon na ko ilaa mariama jëm ci mariama wa ruuxun te ak ruu minhu ci moom te wa anna aljannata naka aljanna xaqun dëgg la wa anna naara naka sawara xaqun dëgg la adxalahu mu tàbbal ko allahu yàlla aljannata àjjana xalaamaa ci kaw laa xam ne kaane nekkoon na mu doon amal ci jëf muttafaqun alayhi. ka tudd Xubaada ibnu Saamit yàlla ko yàlla doolee gërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ku seere ne day yàlla rek kay buur moom rek amul kenn kuy bokkaale moom nguuram gi. seere ne man mii di Muhammad ndawul yàlla jaamum yàlla la di ab yonent bu mu yónni. bu dee nag ab catholique nga xam day jàppe Xiisa yàlla ba doomu yàlla ba mu jàppe Mariam soxna si yàlla ba yàlla, buy dugg ci lislaam day seere ne Xiisa kat day seere ne amul benn buur bu dul yàlla, moom donga yàlla, Muhammad ndawul yàlla yàllaa ko yónni. Xiisa it jaamu bu yàlla di ab yonent bi yàlla rek. Mariam it ab jaamu bu yàlla bu yàlla sàkk def ko tànn ko muy jigéen ju baax a baax, daal di yebal Jibril mu ëf ca moom ak ruux mu ëmb Xiisa mu judd. loolu lay catholique bi di fas buy dugg ci lislaam. mu ne lii nag ku ko fas te gëm ne aljana dëgg la lu am la, mu gëm ne sawara dëgg la lu am la, yàlla tàbbal ko aljana ak lu mu mënoon a jëf nag ci àdduna yàlla dina ko tàbbal aljana. nga xam ne loolu du dàqoonteeg li ñu waxoon naa ab jullit moom mën naa jaar sawara waaye du fa sax. su fekkee daa dafay ñaawteef yi bare dana fa jaar nu fóotal ko bàkkaaram ya ak ñaawteefam ya, waaye faaw rek àjjana lay mujje. mooy ko gëm lii nu wax nii. xadis ba muttafaqun alayhi la, Buxaari ak Muslim daje nañ ci. fi riwaaya li Muslim man shahida ku seere annaka lañ mbir laa ilaaha mu benn buur illallah ndar yàlla, wa anna muhammadan ak naka muhammad rasulullahi ndawal yàlla, xarama mu xaraamal allahu yàlla alayhi ci moom aljannat annaara sawara. Muslim benn riwaaya bi da koy indee ne ku seere ne yàlla rek ay buur, man mii di muhammad ndawal yàlla, kooku yàlla dana araamal ci moom sawara. wala ca beneen nettali bi kon mayees na ko fa dugal waaye du fa sax dàkk-dàkk, moom yàlla dana xaraamal ci moom mu sax dàkk sawara. nga xam ne mayees na ko fa dugal rek fóotal ko ñaawteefam ya ak bàkkaaram ya tàbbalaat ko aljanna waaye du fa sax.